jaajëfal leen ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun mbokku internet yu 5M TV Sénégal jaa ngeen jëf ci teewlu bi. mbokk internet yu 5M TV Sénégal dal leen jàmm ci seen chaîne bile xibaar yi la ca gën a fës wàllu politique lañ koy daal di tàmbale mu mel ni kon sagar ma ngay xeeñ ci diggante tànneef bi nga xam ni Ousmane Sonko def na ko ci Bassirou Diomaye Faye ñu ni kon plan B bu parti Pastef bi fi woon moom la daal di fësal waaye mu mel ni conseil constitutionnel kon ña ngay rek daal di xamle jëm nag ci loolee ni kon amaana kon boo moyul sax loolee mënta nekk benn yoon moom nag juriste la nekk itam analyste politique El Ahmad Thiam lay daal di wuyoo daal di nay kon tontu ci laaj bile ginnaaw rek mu jàpp ni kon ñenn ci parti Pastef bi fi woon nag ñoom ña ngay fësal ni kon am nañu yaakaar ci mbir mi waaye bu ñu xoolee ba ca biir mu mel ni kon loolee du mën a nekk benn yoon kàddu yi ma ngi ko yëkkatee foofee ca RFM ginnaaw kon émission ba mu fa amoon muy wax jëm rek ci article 125. bi nga xam ni kon mbir mi da koy daal di dàq rek ndax buñ ko yaatalee bu baax a baax waaye itam saytu rek code électoral ak article 57 ba article 125 bi ñu ni kon loolee du nekk rek loo xam ni dina leen neex si buñ ko yëgee ca noone kon jëm rek ci validation maanaam rek kon fësal candidature bi nga xam ni moom la ñuy déposé foofee ca conseil constitutionnel laata loolu kon danañ ko saytu bu baax a baax ngir mën a xool nag ba xam ndax nag lu mën a am la waaw wala déet waaye mu mel ni kon ñenn ñi nga xam ne tudd nañ leen ci kon duñ ca bokk benn yoon ndax dañu jote ak état ginnaaw kon wàllu infraction ak terrorisme bi nga xam ni kon état mu ngi leen di toppee kon loolee jàpp nañ ni ñoom seen candidature bii ni kon conseil constitutionnel du ko rek mën a daal di valider maanaam du ko rek mën a nangu. ab laaj la rek ginnaaw gi kon ñu ni loole sax dina tax Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ni kon jàpp nañu tànneef bu Ousmane Sonko ca moom la ko féetalee moom juriste bi mu daal di xam le ni kon loolee dana nekk rek guerre bu rëy rek rawatina jëm ci nguur gile nga xam ni moo fi nekk te mayul dara rek parti bi fi nekkoon di Pastef ginnaaw ñi nga xam ni ñoo ca nekkoon ñooñu ñëpp ñu daal di leen cay génnee moom nag analyste politique bi nga xam ni xam-xamam kon dafa màcc ci lu nu mel mi ngi wax ni kon la muy rek daal di xamle ak tamit la mu gis rek jëm ci parti bi fi woon di Pastef kon rek ñoom ñu présenté wu candidat ca nag élection présidentielle yi loole nag dañuy rek jéem a jokku ci article 125 bi mu yaakaar ni kon loolee buñ ko fa defee sax conseil constitutionnel du ci ànd benn yoon. Aminata Touré muy xamle di nag compte Facebook am bile dañ ko daal di attaqué. maanaam rek am na ñoo xam ni kon ña nga ca daal di nekk rek di def naka sa dul noonu moom Aminata Touré muy ñaawlu loolu nag bu baax a baax ginnaaw la nga xam ni def nañ ko nag ci compte Facebook am bile jëm ci réseaux sociaux yi mu ni kon nag moom attaqué nañ ko tey jilee mu am lu ko metti nag jëm ci li nga xam ni moom lañ ko fay def moom mi fi nekkoon nag limaanu jëwriñ yilee fii ci Sénégal Aminata Touré nekk itam rek candidate ci élection présidentielle yu atum 2024 yi mu ni nag moom ginnaaw gi kon du def dara dina toog rek di leen seetaan waaye nag ma ngi koy ñaawlu bu baax a baax waaye nag la nga xam ni kon moom lay fësal jamono ji ma ngay wéyal kon yoonam ginnaaw ci li nga xam ni moom la daal di nekk jëm ci wàllu parrainage yi te nag booboog léegi kon ñu koy wéyal mu ñoom rek ci wàllu élection falum njiitum réew fii ci Sénégal ci atu 2024